bu leen fàtte abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquuqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. tey di ñaareelu fan bi ñu fas yéene ci ànd ak docteur Abdoulaye Sarré mu fas yéene ànd ak ñun ci li ñuy wax tibbul asnaan te mooy naka la ñuy sàmme suñuy bëñ, mooy lu jëm ci wàllu bëñ. mu bàyyi ko fële ci hôpitalu Cheikh Ahmadou Khadim bi nekk Touba ànd ak médecin district bu Daaru Musti muy docteur Ndiaye mu dalal ko fii ci jataay bii nii ñu fas yéene bokk jataay bi ñoom ñaar ngir fas yéene ànd ak ñun ci wàllu googu noonu. xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo topp waxtaan wi te di ko ànd ak ñun ci rajo yi wala site internet yi wala ci télévision yi, Darou Moukhty FM ak Benno FM ak Bawal Média ñoom en direct moom la ñuy def waxtaan wi. bu dee leer gi FM 0h ak 8h ci la koy jàllale. bu dee jant bi FM moom tamit 0h ci la koy jàllale. bu dee Sik FM ak RFM Mbacké ñoom ñaar 14h la ñuy jàllale waxtaan wi. bu dee RTS Touba 9h ci la koy jàllale. Sud FM Mbacké tamit 22h30 lay jàllale waxtaan wi. ba tey tamit bokk na ci rajo yi nga xamante ne dañu ñu ànd ak ñun ci waxtaan yii nii Lamp Fall FM ak i rajo bi nekk Mbacké ak Walfajri bu Mbacké ak ICAP FM. rajo yooyu yëpp rek ku ci jokkoo ak ñoom rek da nga mën a ànd ak ñun jotaay yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb bii nii. ba tey tamit bu dee ci wàllu télévision yi Touba TV ak Lamp Fall TV bokk nañ ci ñi nga xamante ne danañu jàllale waxtaan yi. bu dee ci wàllu internet bi tamit site internet yu bëree bëri danañu jàllale waxtaan wi. bokk na ci Touba Vision mi nga xam ne ñoom biñ tàmbalee liggéey ba léegi mën nañu ñoom ñoo ko ànd. Alxadimiya ak Bichri TV ñoom ñëpp en direct lañuy def waxtaan wi. ba tey tamit ci réseaux sociaux yeeg ak Facebook beeg YouTube bi waxtaan yi dana fi jàll noonu. kon bala ñuy jox Serigne Abdoulaye Sarré kàddu gi ci thème bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey seex kooku mbokkam docteur Ndiaye, xamaa ne dañuy tënk rek ci lu gàtt ay yëngatoom ci wàll gi nga xamante ne moom la fas yéene bokk ak ñun tey. tàmbulee am njàngum mi gën a suufeem muy enseignement primaire mu defee ko foofu ci Dakar. foofu tamit la defee enseignement moyen ak enseignement secondaire. même enseignement universitaire tamit foofu la ko defee ci université bu Cheikh Anta Diop. foofu la amee diplôme ci wàllu docteur ci chirurgie dentaire ci atum 2017 la ko am foofu noonu ci faculté de médecine pharmacie ak odontologie. ginnaaw bi mu amee diplôme ci wàllu docteur ci la tàmbali nag di liggéey tàmbali ak ab liggéeyam foofu ci Dakar. ginnaaw bi ñu andi ko fii ci Touba ci centre de santé bu Daaru Manaan ci cabinet dentaire bi nekk foofu. mu nekk médecin chef intérimaire. ci waxtu woowu tamit mën nañoo wax ne moom spécialisé wu na ci wàllu chirurgie buccale. ba tey moom bokk na ci ay yëngutum tamit lu génn ci wàllu faj gi, ci wàllu social
mën nañ ne mooy responsable moral daayira Touba assistance médicale bi nga xamante ne ay docteur ñoom ñoo ko seq di yëngutu ci loo xamante ne luy jàppale ay mbokki jullit lañu moom mooy responsable moral daayira boobu noonu. waxtu wi ñuy wax ak yéen nag moom mi ngi liggéey fii ci hôpital Cheikh Ahmadul Khadim bii nekk Touba nekk chef service bucco-dentaire bi nekk foofu noonu moom mooy ki nga xamante ne mooy njiit la foofu. kon ci tënk rek kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey ni ma ko waxee léegi mu ànd ak mbokkam mi nga xam ne moo ko dalal fii ci dëkk bi muy docteur Ndiaye di médecin district bu Darou Mousti. kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi docteur Abdoulaye Sare su ko defee mu ñëw ci tom bu am solo bii nga xamante ne moom la ci fas yéene ànd ak ñun tey yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. billahi min ashaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zil baraay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu ngi siyaar ak a nuyu a Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ko ñaanal it sëñ Amdi Fall Modou Menda di ko ñaanal kilifa yoonu murit yépp rawatina sunu kilifa gu tedd gi nekk fii ci Daaru Muxti. di ko ñaanalit mbokk taalibe ak jullit yépp ñaan sunu borom defal ñu jàmm ju sax dàkk ba lii ñu sóobu sunu borom defal ñu ci tawféex akuk ndimbal bañ yeggale ko ci jàmm ak salaam. di ñaanit sunu boroom yaatal yërmandeem akuk jàmmam fépp ci réew mi. di sàkku ci ñëpp ñuy fasaale mbokk yi bu baax a baax a baax. mu mel ni waxtaan wi tey ñi ngi ko war a aj ci wàllum médecine te muy naka lañuy sàmmee sunuy bëñ. ndem mbir mi dafay dox nag ba fi mu ne nii bucco-dentaire la ñuy wax dan naan kon naka la ñuy sàmmee sunu gémmiñ mu ëmbaale bëñ. laataa loolu nag dañuy rafetlu jotaay bi waaye jotaay yu mel nii dafa am solo lool ci sunu dundin. ndax wolof dane xob bi ko balaa ngaa lakkale te daw ca ba ngay ami tànk. te mel na ni fi mu ne nii doomu aadama yi li leen di gaar ci seen wàllum wér-gi-yaram bari na lool te la leen koy yóbbee mooy ñàkk a xam. kon buñ demee ba waxtaan yu am solo nii ñu di ko taxawee ci barab bu tedd bii ba mën koo yaatal ba nit ñi di ci jariñu zahiran wa baatinan loolu day nekk tawféex tey dañ ci ndokkeel ñi nga xamante ne ni ñoo téye liggéey boobu. ndax mel na ni xam-xam moom du doy te it ku baax ki daana wax ne ni suuf di dundalee ni ndox di dundalee suuf noonu la xam-xam di dundalee xol. kon ñi ngeen leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. suñ jugee ci loolu dañuy fas yéene waxtaane wàllum set ci fan ñu ne set ci gémmiñ. tubaab di ko tuddee hygiène bucco-dentaire wala hygiène buccale. ku tudd loolu nag
faaw ñu am loo xamante ne nii moom la ñuy laytaalee waxtaan wi te mooy def benn li ñuy tuddee situation actuelle maanaam tolluwaay bi ci wàllum wéru gémmiñ ci réew mi ak ci àdduna bi fu mu ci toll. suñ ci noppee it daañu ñëw ci li nga xamante ne nii mooy di gémmiñ nu mu bindoo ak ban wàccuwaay la am ci jëmmi doomu aadama, ban wàccuwaay la am ci sunu dundin muy société bi, waaye ban wàccuwaay la am ci l'islam. suñ ci noppee dinañ ñëw ci li nga xamante ne nii mooy gémmiñ gi set gi naka lañ koy sàmmee. buñ jàllee ci loolu li nga xamante ne nii amaana bu gémmiñ gi feebaree moo ñu ko yóbbee daañ ci ñëw, rawatina ci weer yu mel nii nga xam ni lu ci mel ne dundin bi day waali soppiku bu baax a baax ci xeetu lekk yi ñuy faral di jëfandikoo. waaye daañu ñëw ci ginnaaw dañuy waxee setu gémmiñ gi bu nee set na it naka la ko nit ki di mën a ràññee di ko xamee, ndax bari na ci ñoo xamante ne nii dañuy jéem a setal seen gémmiñ ba sonn waaye wala ñu jàpp ne set na te des na koo def. li nga xamante ni munu cee ñàkk it mooy li nga xamante ni day faral di gaar doomu aadama ci wàllum gémmiñ, mën nañ koy tuddee ay tawat, yan ci gën a miin ak naka lay yëgloo ci biir gémmiñu doomu aadama bi ba kenn ku nekk ku toog fii wala ku ñuy déglu bu ko dalee dana mën a xam ne lii lay tegtal, xaaral ma jug xool yi docteur ba. di ko tëjee it ci yenn li ñuy tuddee cas particulier, ñi nga xamante ne nii ay xale lañ wala ay mag lañ, maanaam dem nañ ba mënatuñoo toppatoo seeni gémmiñ, moo xam dañoo dem ba mage lool wala suñ borom da leen nattoo ñoo am li ñuy tuddee déficit moteur ba amaana am nañ ay jafe-jafe ci seeni loxo ba borosoog yooyu duñ ko mën. ñooñi lañ leen war a taxawoo daanelee ko ci njariñal soccu bi nga xamante ni mel na ni moo gën a jàppandi ci ñi ëpp. suñu ñëwee ci poñ bu njëkk bi nga xamante ne nii mooy wàllum santé bucco-dentaire muy wéru gémmiñ fan la toll ci àdduna bi, ndax dafa bokk ci feebar yi nga xamante ne nii dafa bari lool ci àdduna bi. ndax biñ koy xayma lim nañ lu toll ci 3 milliards ak genn wàll muy 3,5 milliards yoo xamante ne nii xeetu jàngoro yooyu da leen ni laal. ku ne xam na ni loolu daana ne kon àdduna wërngal këpp boo jëlee xaaj bi dañuy am jafe-jafe yooyu. te it boo jëlee ci jafe-jafe yooyu it boo ci jëlee yenn ci feebar yi nga xamante ne nii mën nañ koo tuddee carie dentaire muy bëñ bu bënn, daanaka boo dee xool population mondiale bi mu nga xamante ne ni mooy àdduna wërngal këpp néewaa na nga ubbi gémmiñ te doo ko fa fekk. kon mën nañ ni buñ ko doon tudd bokk na ci feebar yi nga xamante ne nii su fekkee am na moroom sax maanaam képp kuy dox ci kaw suuf rek mi ngi lay gaar. waaye it mu nekk yoo xamante ne nii la ca gën a doy waar te gën cee yéeme mooy des koo mën a wattandiku mën koo mayandiku, waaye képp ku mu dal mënees na koo faj. te yenn saay sàggante am ba bakkanu doomu aadama rot ci wala mu jëlee ci ay jeexital yoo xamante ne nii li ñuy tuddee séquelles, jeexital yooyu da koy jàpp ci wàllum dundinam waaye da koy jàpp ci giirug dundam. moom nag buñ ko tuddee ci réew mi
mel na ni biñ ko xaymaa ñi ngi wax lu tolloog 75% ci doomu réew mi daf leeni gaar te it niñ koy waxee saa su ne mooy ne li njàngat yi wane mooy doomu aadama yi lu ñuy gën di dem di gën a am jafe-jafe gémmiñ kon mel na ni prévalence bi moom day yokku li ci doy waar nag dëgg-dëgg mooy tey la jumtukaay yi gën a jàppandi kon bu demee ba nga xamante ne nii nit ñi jumtukaay yi ñu am ngir mën a toppatoo seen gémmiñ tey la gën a bari te mu mel ni feebaru gémmiñ gën a yokku gën a doon problème de santé publique nga xam ne lu jaaxal àdduna wërngal képp la loolu kon dana mën a teg baaraam saytuwaat ko bu baax a baax a baax bu ñëwee ci ñaareelu tomb bi mooy gémmiñ ban wàccuwaay la am ci jëmmi yaram wi nu mu bindoo ak it ban wàccuwaay la ko diine jox waaye it ci jamono ji ñuy dundee nun koy gisee njortu naa ni dana am solo lool ndax mooy tax fonkeel gi ko kenn ku nekk di def ba mën cee góorgóorlu ngir toppatoo ko mën a am moom nag dafa nekk loo xamante ne nii ci bopp bi la ne waaye boo gënee leeral da nga naan ci kanam gi la ne nekk ci diggante sikkim bi ak bakkan wi waaye it nekk loo xamante ne nii nit ki njariñ yu bari la ko ameel te boo xoolee ni ko suñ boroom bindee da koo bind gu kéemaane ci lépp loo xamante ne nii sunu boroom bind na ko ndax boo xoolee deru doomu aadama ni mu bindoo ci kaw gi boo duggee ci biir gémmiñ gi moom doo fa fekk loolu nga xam ne li tubaab di tuddee muqueuse nga fay fekk negam nit dafa dugal loo xamante ne nii saa su ne day yëngu muy làmmiñ te toogit jafe ko daanaka mobilité boobu muy def ci biir gémmiñ gi suñu boroom da koo bind woo xamante ne nii saa su ne day yittewoo muy tooy nga xamante ne nii loolu it li ñuy tuddee tiflit moo koy def mu am ay bëñ ci biir waaye gémmiñ ay bëñ kese nekku fi làmmiñ kese nekku fi waaye lex mooy biiru lex bi ñu koy tuddee face interne de la joue ci biir la nekk waaye it siiñ ci la nekk waaye it amaa yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii mi ngi ci biir te benn buñ ci bàyyi nit ki mën na am feebaru gémmiñ kon ñu xam ne jéggi na jëmmi bëñ bi ñuy gis kase te njort naa ni looloo waral wolof naan bëñ weex na waaye dereeta ko lal ndax buñ la waxee ñi nga xamante ne nii ñooy faj wàllum bëñ jàng nañ ba am bac jàngaat lu tolloog juróom benn at soog a mën a doon docteur ci wàllum bëñ ku ko dégg danaan bëñ kase moom nu mu jaree loolu waaye fekk na la ne ca ginnaaw yépp moo bari te insha allahu taala buñ ci ñëwee ci waxtaan wi dana gën a leer ci ñu baree bari wàccuwaay gi nga xamante ne nii am na ko ci jamono ji muy ci dundinu doomu aadama mooy ne gémmiñ ci la doomu aadama di defee ci li gën lu gémmiñ mën a def waaye it mooy wax waaye wax googu it mel na ni tudd yàlla da cay ëpp solo nga xamante ne nii boo ko dee xool ci diine bu la neexee ni la taxoon ñu bind ko mooy tudd yàlla képp moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni képp ku gëm yàlla gëm bis penc na ngay wax aw yiw wala nga noppi loolu it lu mar di fàttali la rawatina sunu jamono yi ñuy dund nii gémmiñ nekk it loo xamante ne nii doomu aadama bi moo koy dimbali
ba la muy dëgërloo moo xam muy ndox moo xam la muy lekk foofu lay jaar ba tax na nit ki saa su amee jafe-jafe gémmiñ rek ku ne xam na ni la cay topp mooy jafe-jafe ci wàllu yaramam mooy feebar da koy daal di yomb mu nekk it barab boo xamante ne nii mën nañ doomu aadama bi ci biir moroomu doomu aadamaam mooy gémmiñ mooy li nga xamante ne nii moom lay njëkk jokkoo muy wax ak ñoom jokkoo googu nag dañ koy tuddee li ñuy tuddee langage verbal mooy li ñuy def nii di wax waaye dafa am lu ko jiitu muy langage gestuel nga xam ni boo ngeen séenantee rek la ngeen di njëkk a def mooy kenn ku nekk ubbi ak xar kanamam daa di muuñ reetaan ubbil kanamam moroomam ba nga xamante ne nii kooku dana ko ñeme waaye dana xam ne kii mi ngi ci jàmm wala mi ngi ci leneen wala leneen ak leneen ñi nga xamante ne nii am na jafe-jafe boobu donte gone bi nga xamante ne nii dafay jàng ca daara ja rawatina ca école ba it moo xam bëñ bi dafa jaal moo xam dafa damm moo xam am na nu mu bindoo rek da ngay gis ne kooku lëkkaloo boobu mu war a am ak ña mu nekkal day daal di jafe lool te bu yàggee sax day feeñ ci wàllum jàngam ndax boo moytul moroomi gonom dañ koy tooñ ñeneen di ko kii bu dee magit rawatina jigéen amaana génn dana ko jafe am na ñoo xam ne bu leen dalee yenn yu ndaw yoo xamante ne nii moo xam bëñ bu ñàkk la moo xam lex tuñ bu neewi la wala ya ca aju daanaka masque la ñuy génneeg yooyu nga xam ne kon bokk na ci li nga xamante ne nii mooy tax doomu aadama bi mën a dund ci biir société bi ci jàmm waaye ko di ko dund ci teey bakkanam loolu it mënees na ci misaal ci solo si mu am ndax it yenn feebar dana ci gaar nit sax li ñuy tuddee mauvaise haleine mooy gémmiñ goo xamante ne nii dafay xeeñ àgg na ci nit ku nekkoon ci entreprise bu mag nar a bàyyi liggéeyam ndax loolu kon mel na it sëy sax dana ci jaaree tas kon njort naa ne thème bu am solo lañu indi te it wàccuwaayu ci diine njort naa ne buñ ci tuddee li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni su ma bañu woon sonal sama xeet bi dinaa farataal ci ñoom soccu kon day dëggal ni li ñu tànn nii lu am solo la waaye it mu fonkoon ko lool ndax mel na ni bi ñu laajee sunu yaay Aïcha ana lan lay njëkk a def bu duggee ci këram mel na ni bokk na ca lam daan njëkk a def mooy soccu waaye it daana ko def ci bis bi lu bari moo xam ci njàpp la laataa moo julli wax nañ ni laataa moo daan jàng alxuraan mel na ni fonkoon na ko lool ba ni ko noppee gisit bokk na ca yem mujjee def la ko waral nag mooy li mu waxoon ne sunu boroom moom dafa taaru te bëgg lu taaru inna allaha jamilun yuhibbul jamil ba tax na it loolu kenn ku nekk li tax ñu di ko wax mooy mu doonu soññe ci kenn ku nekk mu mën a fonk gémmiñam ndax àgg na ci ku jëfandikoo yenn yi nga xamante ne nii day waral gémmiñ di am xet gu naqari lu mel ne ci wàllum laaj wala sobleeg yooyu sax daan wax nañ aaye nañ leen sunu jullikaay yi ndax bëgguñu ñuy jaxasoog nit ñi di leen lor ci loolu waaye it ku wax malaayika yi xam ne ñoom it dañoo bëgg xet gu neex te it mu nekk loo xamante ne nii doomu aadama bi ci dundam munu ko ñàkk suñ jàllee ci poñ boobu la ñuy njëkk a ñëw rek mooy fexe ba ñëw ci wàllum ginnaaw njariñ yi nga xamante ne nii gémmiñ amal nañu ko doon nañ ci tudd lu mel ni mu bindoo nga xam ne tuñ yi ci la bokk bëñ yi ci la bokk ak yeneen waaye it mu mel ni am na ci loo xam ne dañ koy fàtte sax muy tiflit bi nga xamante ne nii doomu aadama da koy sécréter saa su ne nga xam ni mën na cee génne ci yaramam lu tolloog litre ak genn wàll
xanaa boo ko waxee nit ñi dana leen jaaxal waaye waxtu koor dana neex a xam ndax bu dul waxtu koor moom lu ñëw rek dañ koy wanaasu waaye bu dee koor mel na ni am na ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi tifli te la koy waral mooy saa su ne glande salivaire yi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir gémmiñ gi te ñuy nga xam ne suñu borom bi mu leen bindee ñuy defar tiflit jooju moo ko tax a jóg mel ne saa su ne day sécrété te it bokk na ci njariñ li mu amal doomu aadama ndax dafa bokk ci cetu gémmiñ la ñuy wax muy bëñ te tiflit boobu lim ci liggéey dafa bari ndax bokk na ci li nga xamante ne nii mooy yàq bëñ yi muy acidité te tiflit boobu moom moo koy neutraliser maanaam moo koy lugg ba du mën a yàq bëñ yi waaye li nga xamante ne nii mooy ñam yi nga xam ne day jëm ca mbàq ma ngir ñu reesal ko sax reesal woowu ci gémmiñ gi lay tàmbalee te tiflit boobu moo koy def waaye balaa ngaa mën a sàqami ak a wanaasu faw it lii na ci biir gémmiñ gi tooy ba nga mën koo jàllale ba tax na lenn loo ci jël ci kéemaanuk sunu borom subhanahu wa taala lum ci bind rek day nekk loo xamante ne nii mënul ñàkk te it ñu bàyyi xel ci li ma waxoon sànq muy ne doomu aadama yi lu ñu gën di dem seen wér-gu-yaram di gën a dégradé wu maanaam ñuy gën di am jafe-jafe ci seen wàllum yaram loolu it mu war a samp aw laaj ndax li ñu ko teg lenn la rek mooy dafa am fu nekkoon te dafa mel ni dañ ñu fa bëgg a jële te teyit njortu naa ne lii ñuy waxtaanee wàccuwaay bi mu am ci diine boroom xam-xamu diine yi yàgg nañ cee soññe te di ko wax waaye it yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na ko te yàgg na cee soññe lépp jëm ci wàllum set suñ ñëwee nag ci wàllum gémmiñ ci toppatoo gi mu mel ni la nga xamante ne nii moo ñu ciy dimbali mooy faaw ñu tontu laaj yu bari mooy naka la ñuy toppatoowee gémmiñ gi kañ lañ koy toppatoo ñaata yoon ci bis bi waaye it lu tax ñu koy toppatoo ak lan lañ koy toppatoowee maanaam yan jumtuwaay la ñuy jëfandikoo ngir toppatoo ko toppatoo gémmiñ nag njort naa ni la ca jiitu te gën cee yomb amaana boo ko waxee mu jaaxal ñu bari sax mooy ne gémmiñ saa su ne daa am lu koy gaar moo xam ndox mum jëfandikoo la te ndox moom bu amee lorit bariwul waaye lu ndoxe lu mu jëfandikoo nag moom tamit am ay sucre ak yooyu moom bu boobaa lor ga day daal di bari waaye jëmmi ndox mi kase moom amu ko waaye bokk na ca yi nga xamante ne ni da koy indil ay jafe-jafe mooy lekk yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo te buñ doon wax ci lin mën a def ngir toppatoo gémmiñ la ca jiitu te yomb lool te jàppandi mooy waxtu wu ñu jëfandikoo ba noppi ñu gàllaxndiku nga xamante ne nii gàllaxndiku boobu li muy def ci gémmiñ kenn xamul nu mu toll ndax dafay fekk nit ki jëfandiku ba noppi waaye it dëgg la gémmiñ gi taq na waaye la ca taq amaana dëgëragul jàppagul bu baax nga xam ne noppi ga ngay noppi gàllaxndiku te mag ñi fonkoon ko lool te tàmm ko day nekk loo xamante ni lépp lu taqoon te tafuwul bu baax rek day waaji deñ nga xam ni mën nañ ni charge bi ci nekkoon mooy la ca taqoon dana wàññiku bu baax a baax suñ ñëwee nag ci yi nga xamante ne nii dañ ko war a def mooy kañ lañ war a toppatoo gémmiñ gi ci wàllum setal ko setal gi day ñaari anam mooy setal goo xamante ne nii dafa am lu taq ñi di ko setal waaye am setal goo xamante ne nii jubluwaay ba du génne lu taq waaye soppi xet wala la muy xeeñ
li ci ëpp nag mooy ñu fekk mu taq ñu war koo setal kon ñu déggee ci ne gémmiñ moom balaa ñu ne dañuy raxas suñu gémmiñ moo xam dañuy socc moo xam dañuy borosu lay gën a jub mooy fekk gémmiñ gi taq li tax nag nit ñi bëgg nañ lool waaye dañoo xamul ñu di ko wax mooy dañoo miin ci suñu réew yi bu ñu yewoo rek xëcc njàmpeeg saabu moom lañ cay teg mooy pat ak boros suñ borosoo ba noppi ba sangu suñ noppee xewlu ba doyal daal di jug dem te lan taamu woon dëgg-dëgg te digle ko mooy bi nga ndékkee ba pare wala nga xewlu ba pare ci ngay raxas gémmiñ gi rawatina guddi ba ngay tëdd raxas nga gémmiñ gi kon bi nga xëyee tilim moom defu ko fa kon ñu xam ne balaa ñoo raxas gémmiñ gi moo xam socc moo xam borosu lañ ca digle mooy nan fekk ñu jëfandiku ba noppi maanaam kon dañuy lekk ba noppi soog koo def loolu it buñ ko waxee mu war a am luñ ci déggee te lañ ca déggee mooy lan liñ ci war a déggee mooy kon li nga xamante ne nii jumtuwaay la bu ñuy setalee gémmiñ saa su ne dafa war a takkook nit ki moo xam da ngay jàngi sa pat ak sa boros nga def ko sa saak am na ñu koy ital turus waaye bu dee ñun suñu réew yi li ñu gën a miin muy socc moom mel na ni fi mu ne nii ñu bari boo leen laajoon ana seen socc sax ñu làmb seen pos génne ko kon lu nu toppatoo suñu gémmiñ mel na ni ñàkkuñu ko bu nu xëyee nag tekkiwul ni waree su koo raxas déedéet ndax tudd naa sànq ne ñaar ñoo ñu war a yóbbu ci ñu raxas gémmiñ gi benn mooy dafa taq ngir ñu raxas ko ñaareel ba mooy xet wu naqari woo xamante ne nii bëgg nañ koo soppi te ku ne xam na ne nit ki bu tëddee guddi li ñu doon wax sànq ci wàllum tiflit bi ak njariñ li mu am guddi gi sécrétion bi day wàññiku bu baax a baax a baax nga xam ne gémmiñ gi li mu daan defar ci tiflit dafay gën a néew ba tax na it li daan aar gémmiñ gi ci yu bari kon mën nañu wàññiku na te it tëju googu muy tëju bu yàggee soppiku xet da cay am donte da nga koo raxasoon ba mu set wicci ak pâte dentifrice kon jaadu na nit ki bu xëyee su ko neexee mu soppi alenu gémmiñam mooy soppi xetu gémmiñam benn ci gàllaxndiku wala borosu wala soccu waaye raxas ngir setal moom ginnaaw bi jëfandikoo ba pare lañ ko digle lan ko war a defee loolu it day mat a ñëw liñ ko war a defee nag pâte dentifrice tudd nañ ko ci mu nekk loo xamante ne nii cëram wala mbiram du neexal xetu gémmiñ kese waaye dafa am ay ferñeent yoo xamante ne nii mi ngi ci biir ferñeent yooyu mën nañ cee tudd fluor loolu dafa bokk li aar doomu aadama bi ci bëñ yi nga xamante ne nii dafay bënn ñu koy woowee carie dentaire waaye it am na yeneen ferñeent yoo xamante ne nii ñoo ci nekk yoo xamante ne nii day dëgëral bëñ ba di ko sàmm ba tax na pâte dentifrice boobu lu am solo la ci doomu aadama bi di ko jëfandikoo bi ci topp nag mooy boros bi nag dafa am ay critères ni ko pâte bi amee ndax pâte bi bu ndee xool teneur en fluor bi maanaam li war a nekk ci biir ci fluor war na nekk junni jëm junneeg juróomi téeméer muy 1500 ppm en fluor kon lañ cay déggee mooy ne pâte yi ñuy jëfandikoo ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax bu dee boros bi nga xamante ne nii dañ koy borosoo moom am na ay charte ku ndax xam na ni gémmiñ li fa nekk dafa sensible loo ci laal am na noo koy laalee rek mu nàcc wala mu dagg ba tax na li ñu recommandé maanaam li ñu digle ci ñu di ko jëfandikoo ngir setal gémmiñ boobu dafay nekk boros boo xamante ne nii boros bu nooy lay doon wala mu nekk bu nooy ba ëpp sax wala mu nekk bu duggi doomu bi waaye li ñuy bañ dëgg daal mooy bu dëgër bi ñu di ko jëfandikoo ndax boros bu dëgër bi day yàq gémmiñ tey yàqu-yàqu ya muy def ci gémmiñ gi
insha allahu taala daan ci ñëw kon kuy ut brosse wala ku amoon brosse na nga ko xool te xam ni brosse bi la ca gën mooy ca ginnaaw boo ko xoolee dinañ ci bind souple maanaam bu nooy bi wala extra souple bu nooy nepp bi nag moom daanaka ñi nga xam ne dañ leen opéré wala ñu amoon yenn jafe-jafe seeni gémmiñ ba dem kër docteur ñu laal ko ñoo koy jëfandikoo ngir bañ gaañ seen bopp waaye souple bi moom mooy bi ñu dégle boo ko mënul am nag nga jël bi ci diggante bi mooy médium bi waaye bu dëgër bi moom nañ koy wattandiku bu baax a baax bi nga xamante ne nii mooy brosse bi nekkul brosse boo xamante ne nii nit ki da ko yor giirug dundam déedéet digle nañ ni ñetti weer yu ne doomu aadama bi soppi brosse boobu mu daan brossoo ñetti weer yu ne waaye it mën na faa bañ a àgg mën na koo romb ndax brosse bi nga koy jënd dafa am nu mu meloon nan ngay xamee ni kii lan ko doon doyee mënatu ko moom ni bale mel ci kër la mel ndax bale moom ku ne xam na ni kii yi ca nekk ñoo koy def waaye bu demee ba damm ba raas rek daanaka setal dana ko jafe lool brosse bi it poil yi nga xamante ne nii ñoo ko séq saa su demee ba lenn lu ne jaar fee lee jaar fee rek brosse boobu aajanaa soppi nga xam ni kon nin ko bindee ni mu jublu dajaloo noonu saa su commencé tasaaroo rek mooy ni setal dëgg-dëgg moom mënatu ko bokk na ci yi nga xamante ne nii moom la ñuy jëfandikoo ngir setal gémmiñ muy li ñuy tuddee fil dentaire wala brossette interdentaire loolu nag dafa nekk yenn jumtuwaay yi nga xamante ne nii ñoom ginnaaw bi nit ki borosoo ba noppi ngir setal ruq-ruqaat yi day mel ne ni faw du mën a ñàkk ndax ku xam boros xam ne diggante bëñ yi mënu faa dugg kaw bëñ yi nag mën na koo setal ba tax na la cay gën mooy boo amee brossette interdentaire yooyu wala fil interdentaire yi nga xam ne ab buum lay doon rek buum boo xamante ne nii doomu aadama bi da koy dugal ci diggante bëñ yi bu ko dugalee ci diggante bëñ yi nag am na ay mouvement yu mu ciy def loolu bu dinañ ci ñëw mooy tax gémmiñ gi mën a set bu dee brossette bi moom xeetu brosse yu sew a sew la yu ndaw yoo xamante ne nii moom ci diggante bëñ yi nga koy dugal di ko jëfandikoo waaye ñu bàyyi cure-dent yi ñuy jëfandikoo ndax mel nañ ne miin nañ ko lool ci sunu réew yi te it bokkul ci ñuy digle waaye dafay yàq bëñ ndax koo fekk mu fonk ko rek li ci ëpp dafa am lu ñuy tuddee ay poche maanaam diggante bëñ yi lekkee dafay daje loolu mu fa dafa daje nag ruux gi mu koy ruux ak cure-dent bi dana neex lool ci li muy def nga xam ne plaisir sax la cay mujjee am waaye day gën di gas bëñ bi di dem te foofu ñu koy dugal yax moo fa ne yax boobu bu xasee ba daw rek bëñ bi daanaka la koy téye ca biir gémmiñ ga dana jafe lool bokk na ci yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo mooy li ñuy tuddee bain de bouche yi nag ay xeetu ndox yoo xamante ni ndoxu galax ndiku la tudd buñ ko dee wax ci wolof nga xam ni daanaka ñi yàgg a faju ci wàllum kër docteur dentiste miin nañ ko ndax néewaana ñu dindil nit bëñ te duñ ko bindal waaye ñu xam ne yooyu it jëfandiku bi dafa war a nekk loo xamante ne nii dañ koo war a def ak teeyug bakkan maanaam waruñu koo jëfandikoo de manière abusive mooy topp ci di gàllax di ko rek ndax gémmiñ ak mbàq dañoo xaw a nduróo foofu mooy dafa am xeetu doomu jàngoro yoo xamante ni da cee ne te bokkul ci lor doomu aadama déedéet waaye day aar doomu aadama bi léegi gémmiñ gi bu setee ba mu ëpp su boobaa it feebar yu bari day daal di gaar doomu aadama bi ba tax na it loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax ndoxu gàllax ndiku yi kun ko bindal bu jeexee baax na ñi nga xam dañ koy faral di am seeni kërit ndax bari na ci jóge bitim réew di ñëw surtout moodu yi liñ ci indil seen waa kër yi
waaye ñu xam ne buñ ko jëfandikoo lu une semaine rek doy na ci daanaka ñu teg ko waaye dëkk ci di ko jëfandikoo bu yàggee mën naa indi ay loraange ci doomu aadama bi. bokk na ci yi nga xamante ne nii dañ koy jëfandikoo it ci wàllum toppatoo gémmiñ ni mu demee ba am solo waaye jéego yi yokku mooy li nga xamante ne nii dañ koy tuddee ay chewing-gum non sucré nga xam ne ay xeetu chewing-gum yoo xamante ne lii la amul sucre nga xam ne yéegi ko doomu aadama bi di yëy desitu lekk yi nga xam ne daa nekkoon ci diggante bëñ yeeg yenn yi da koy setalaale ba mu set wicci mooy am na ñuy wax sax gomme à mâcher loolu it ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax ba tax na it xam naa daan ci ñëw ci socc bi sax yooyu ñuy buñ ci accès daañu ko gën a leeral ndax singom yooyu ñuy wax it mel na ni socc bu foofu dana ko xaw a wuutu ci yu bari ci nit ku nu mu ko mën a jëfandikoo. ginnaaw loolu ci li nga xamante ne ni doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo ngir sàmm gémmiñam aar ko dañ ciy tudd li ñuy tuddee cure-dent ci tubaab wala bâtonnet tañ gën koo miin fii ñu koy wax soccu moom it dafa nekk ci jumtukaay yi nga xamante ne nii doomu aadama yi dañ ko gën a wan ginnaaw te doyoon na ni ma ko waxee sànq ci jullit bu ne mu fonk ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ci waxoon ndax solo si mu am ci doomu aadama foofu it dañ ciy potoxlu rek ngir jullit bi wala ki nga xamante ne nii amaana doomu réew mi la mu xam bu baax a baax li ko sunu boroom jox ndax it damay faral di wax ni sunu maam ñi daan feebar di wér te jamono yooyu xamuñu woon médecine bii te it xamuñu woon yi ñuy jëfandikoo yépp ba ci garab ak pharmacie te moo ne daanañ feebar daanañ wér kon ana lan daan jëfandikoo kon tekkiwul ni fagaru ak faj moom ci médecine bii ñu miin rek lañ ko mën a defee loolu it njortu naa ni mat naa bàyyi xel bu baax ndax sunu réew yi li leen socc bi mënal ay la yéwén patak boros des na leen koo mënal ndax man am naa ci malade ba tàyyi mu ñëw ne ma damay bàyyi borosu ma ne déet waay mu ne ma ndaxte damay borosu ba sonn waaye du tee sama bëñ yi dafay bënn rek may wekke rek te amaana kooku bu doon soccu mën na am jafe-jafe yooyu du ko fi ci fekk ndax borosu dafa xaw a metti toppatoo gémmiñ metti te socc bi mel na ni li ëpp ci réew mi moom lañ gën a miin waaye it moo gën a jàppandi ndax patak boros ay la yéwén kuu la muy xaalis lay jar te socc moom mel na ni yomb na lool te it doomu aadama bu ci jëndee benn bu juróom rek amaana mën naa def ak moom ab diir waaye ngir socc boobu mu mën a jariñ doomu aadama bi faaw ñu bàyyi ci xel ni la ca gën mooy faaw mu nekk socc woo xamante ne nii du dëgër lool ba di ko gaañ te loolu su ngeen ñu teewloo dégg ngeen léegi ñu wax ko ci boros bi kon la war ca boros bi moom moo war ci socc bi la ca gën mooy lu mu gën a nooy gën a baax lu mu gën a nooy gën a baax bi ci topp it mooy ne soccu moom dina setal gémmiñ ci xoos gi muy xoos muy jonjoo gi muy jonjoo ak bëñ yi waaye yemul ci loolu rek ndax dafay mel ni it li pâte dentifrice amoon socc da koo amaale rawatina socc bu tooy bi ndax ndox moomu nekk ci biir am na ay ferñeent yi ci nekk yoo xamante ni it bokk na ca lay njariñam mooy yii day weexal gémmiñ yii day dëgëral gémmiñ ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon ba tax na it buñ ko génnee ci jumtukaay yi rawatina ñu seetlu ne nit ñi jamono yi daan jëfandikoo soccu ci leen gën a am wér gémmiñ que bi ñuy jëfandikoo pat ak boros taman seetlu naa ko ci
malade yi may faral di seet si daanaka boo defee ay gëstu ñi nga xamante ne nii dañuy faral di soccu la leen di gën a gaar mooy feebaru siiñ bu feebar moo leen di gën a gaar waaye ñi nga xamante ne nii pat ak boros dañuy jëfandikoo la ca ëpp jëfandikoo ba des la muy jur mooy ñoom ñooy gën a am ay bëñ yuy bënn kon mel na ni soccu ma nga fam ne woon ba léegi ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax wax nañ ci borosu kañ lañ ko war a def wax nañ ci jumtukaay yi nga xamante ne nii moom lañ war a jëfandikoo ngir setal gémmiñ gi wax nañ ci yi nga xamante ne nii doomu aadama bi boo ko dee jëfandikoo ci xeetu boros ak socc mën na koo gaañ la ñuy ñëw nag mooy doomu aadama bi ñaata yoon la war a raxas gémmiñam raxas gémmiñ gi wax naa ko sànq la ca jiitu mooy gallaxndiku bari na li muy aar doomu aadama bi waaye it ñu xam ne nit ki ci tënk waxtu wu jëfandikoo ba noppi dafa war a raxas gémmiñam waxtu bu jëfandikoo ba noppi su demee nag ba munta ñàkk benn yoon la ko mën a def ci bis bi dañuy taamu mu def ko bu guddee laataa mooy tëdd te bu xasee ba raxas gémmiñam ba pare luñ ko indil lu mu neex neex na muñ ba beneen rek wala su ko santee njaay wala jóg ba mënu koo muñit su jugee jëfandiku la ca yell waaye mu demaat raxasaat gémmiñ gi bu baax li ko waral mooy tiflit bi nga xamante ne nii suñu borom da koo bindee ko nu kéemaane ndax maa ngi wax sànq ci njariñ yi nga xam ne amal na ko doomu aadama waaye tiflit woowu bu guddee yaram bi lim ciy defar day tuuti kon la daan aal gémmiñ gi wàññiku na bu baax a baax waaye doomu jàngoro yi nekk ci gémmiñ gi dañuy am waxtu wu yaatu ngir lépp luñ bëgg a yàq ci gémmiñ gi ñu yàq ko alors que bu dee bëccëg bi lu mu bon bon naan nga fi galaxkun nga fi wax nga fi tiflit bi mi ngi génn mi ngi raxas mi ngi kii yenn saa yi nga tifli mi ngi set waaye bu dee guddi diir boobu ngay toog lu yàgg gémmiñ gi dara xew fa ñoom ña nga ca lañ nekk mooy yàq bëñ yi ak la ca aju ba tax na kon fexe ba gémmiñ gi set guddi gi mooy ëpp solo lool su fekkee ne benn yoon la te munta ñàkk waaye la ca gën daal mooy waxtu bu ñu jëfandikoo ba noppi ñu di ko def ndax bokk na ci li nga xamante ne nii day lor doomu aadama ñàkk geey raxas gi ndax buñ ko raxasul rek xet gu naqari tàmbalee dugg te xet gu naqari moom bokkul lu ñu taamu ci sunu barab yi ñun julli ñi li nga xamante ne nii war nañ ko cee xam mooy ne bu dee nit ki day borosu ñaata waxtu wala ñaata simili la ko boros boobu war a doon ngir gémmiñ gi ñu mën a jàpp ne set na ndax wax naa fi léegi ne malade bi ñëw ne day bàyyi borosu ndax day gis ni dafay borosu rek waaye bëñ yi day gën di yàqu rek la koy waral mooy niñ koy defee des na kon am na simili yoo xamante ne ni nit ki ngir gémmiñam set lu mu bon faawu mu boros beeg pat bi wala socc bi def ko ci gémmiñam te biñ ko xaymaa ñu ngi ko natt ci ñetti simili muy 3 minutes nee nañ brossage boo xamante ne nii jaar na yoon faawu brosse bi wala socc bi def ci gémmiñu nit ki lu mu néew ñetti simili kon ku ko natt ci li ñuy def nii daanaka benn simili sax li ñuy def bari na dañuy dugal rek xoos fee daal di teg na la dem kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax nit ñi borosoo nag mooy dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne nii moo ëmb gémmiñ gi bëñ da cee gën a siiw waaye du moom kese wax naa ko sànq bu dee bëñ it faaw ñu xam ni dafa am juróom benn wet muy cinq face muy juróomi face muy juróomi wet yoo xam ne bëñ da ko am benn boo bàyyi rek bëñ bu bënn mën na faa tukkee feebaru gémmiñ mën na faa tukkee jafe-jafe yu bari mën na faa tukkee fi nga xamante ne nii kanam la ak ginnaaw ak ndeyjoor ak càmmooñ ak fi ñuy sàqamee kanam ginnaaw ndeyjoor càmmooñ ak fi nga xamante ne nii moom la ñuy sàqamee ñu koy tuddee surface occlusale nga xam ne ñaari gémmiñ yi lekk yi foofu la ñuy daje ngir nit ki mën koo jëy
muy juróom yooyu yëpp dañoo war a set te ku ne xam ne ni boros bi ak socc yi ñu jëfandikoo kanam ak ginnaaw xaw nañ cee aay kanam nag la gën a aay waaye ginnaaw gi moom jafe-jafe loolu la te ci ginnaaw dañ ko war di raxas waaye it surface occlusale yi mënees na faa jotee waaye jafe-jafe bi dëgg mooy kanam ak ginnaaw maanaam diggante bëñ yi fi mu tappaloo fi mu sësloo foofu noonu mooy xaw a naqaree raxas waaye ñu xam ne ci nu war a toppatoo la war a bokk te adjuvant au brossage dentaire yooyu lu ci mel ne fil de soie bi wala brossette interdentaire bi aay na ci lool waaye sotti bi moom lam ca mën ci diggante yooyu boros mënu ko tamit kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te it li ko waral dañ koy xaw a comprendre ndax man toog naa di soccu kilifa gu mag ci wàllum bëñ ak ya ca aju romb ma ne ma looy def nii dama koo jaaxal daal ndax ma mel ne it daa jàpp ne xam naa ni dama doye di bay yor soccu war a soccu te waroon patu borosu te la ko waral mooy ci li nga xamante ni daf ñuy faral di dal mooy li ñuy tuddee tubaab yu ñuul loolu waruñoo dal li sëñ bi doon wax naan bañuma xam-xam yi waaye soppi ko jikko laay bañ doomu aadama bi faawu mu xam rawatina jullit bi ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sunu borom subhanahu wa taala fépp fu ñu joxoñ foofu la leneen lu waay mën a wax it da ngay wax rek waaye la yàlla wax ak la yonent bi wax moom du soppiku bu dee ñun murit ñu ne ak li ci sëriñ bi dolli dañoo doy sëkk keneen ku wax bu duggee ca biir loolu ñu jàpp su génnee loolu ñu xool leneen te ku ne xam ne diine wàccuwaay bi mu jox soccu doomu aadama yi bu ñu demee ba mën koo gëmloo wala ñu doye di loo ko soccu mooy kooku moom mel na ni des naa xam boppam kon socc bi moom li boros bi mën dañuy waxaat ni socc bi mën na ko te socc bi mën na loo xam ne sax amaana boros bi du fa àggee ay fil de soie interdentaire fil ngay jël interdentaire wala ay adjuvant au brossage li nga xamante ni war nañ ko cee xam mooy ana nañ lañ koy defee ginnaaw bi ñëwee ci yi ñu koy defee kañ lañ koy def ak ya ca aju mooy ne nit ki buy borosu pat bi dentifrice bi jarul muy def ci boros bi ba mu fees dell déedéet daanaka lu toll ni doomu petit pois rek doy na sëkk nga def ko ci boros bi mu setal gémmiñ gi loolu nag bu ñuy gis ci publicité yi moom dañuy gis ñu tàmbalee ci boros bi rek daal di def nii mu jëm fee nga xam ne pot dentifrice bi soo ko waroon jëfandikoo ci ñaari weer boo moytuwul benn weer mu jeex loolu nag ci publicité moom arrangé na ko usine ba ndax muy jeex ngay jënd rek waaye mel na ni tuuti rek doy na ci loolu ñu xam ko bu baax a baax beneen bi ci topp mooy saa suñuy borosu dañuy mel ne gémmiñ gi dañ koy xar ñaar muy kaw ak suuf waaye wareesu leen a boole dañuy raxas kaw gi suñ noppee raxas suuf gi suñ koy xaaj nag dañuy ubbi gémmiñ gi mu diggu doomu maanaam sooy ubbi sa gémmiñ doo ko ubbi ba mu yaatu soo ko ubbee ba mu yaatu ni suñ borom bindee lexu doomu aadama dafa am ay muscle fii muscle yooyu nag bu gémmiñ gi ubbeekoo dafay tendre muscle yi nag buñ tendree doomu aadama bi bu dugalee brosse du ko mën a yëngal ni mu waree ngir setal ndax bu boobaa du am mouvement yi mu bëgg ngir mën a setal gémmiñam waaye su xawee ubbi gémmiñ gi tuuti mel ne lu koy tëj waaye te tëjuwul képp ba ne képp xaw na ko ubbi tuuti su waaw boo xëccee sa lex sax da ngay gis ne day taawi ko nga xam ne loo dugal ci biir boo dee soccu wala boo dee borosu la nga war a def ci ay mouvement yëpp ngir setal sa gémmiñ lex bi dana ko mën a topp beneen bi mooy it saa su ne dañuy jëlee ci siiñ bi di wàcc ci bëñ bi ndax ku ne xam na ni bëñ bi siiñ bi moo ko mbuur li ëpp ci moom nga xam ne bu doon doomu aadama dan naan bopp bi doo ngay feeñ waaye la dalee ci doq li ba ci suufal tànk li mën nañ ni mi ngi ci biir siiñ bi yax bi jàpp ci siiñ bi ñëw mbuur yax bi noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala bindee kon
ñu xam ni li ëpp ci bëñ bi mi ngi ci biir. kon bu ñu koy raxas dañuy tàmbalee ci siiñ bi di wàcc ci bëñ bi boo fekkee ne yaa ngi ci kaw kon da ngay jóge ci kaw di wàcc ci suuf waaye su fekkee ne bëñu suuf yi ngay raxas su boobaa ci suuf ngay jóge di yéeg ci kaw kon loolu ñu di ko xam bu baax a baax. beneen bi ci topp mooy ngir ñu setal gémmiñ gi faaw ñu def ay xeeti mouvement waaye mouvement yooyu li ñu miin mooy ay mouvement horizontaux la ñuy def maanaam nit ki buy borosu warul borosu di def nii wala muy def nii déedéet mais saa suy borosu negam dañoo wax day jóge ci siiñ bi jëm ci bëñ bi kon ku ne xam na ni mouvement yi muy def day vertical ci kaw lay jóge jëm ci suuf kaw lay jóge jëm ci suuf te loolu lan miin suñu socc yi nii ngay def moo tax ma ne nit ñi socc leen gën a miin nañ leen jàngal socc day am solo lool te dafa nekk loo xamante ne nii su ko doomu aadama bi defit mu fexe ba bëñ yi juróomi wet yooyu yépp mu am ñu raxas ko ba mu set waaye yemul ci loolu dafa am lu ne ca biir gémmiñ gi muy làmmiñ wi dañ koy fàtte lool te li ëpp ci xetu gémmiñ bi ñuy wax bu naqari ci làmmiñ ba lay bawoo nga xamante ne nii buñ seetloo boros aadaan yi ñuy faral di jaay ci boutique yi ginnaaw gi fi ñuy borosoo ci ginnaaw da daan ñagas nga xam ne tubaab mi ngi koy tuddee grade langue wala brosse langue moom raxas làmmiñ doo nga ko tax a jóg nga xam ne après da ngay dëpp sa boros jël ginnaaw gi raxas sa làmmiñ ba mu set loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax bokk ci yi ñu war a raxas mooy li nga xamante ne nii mooy li dox ci diggante siiñ wi ak lex wi ci biir ndax la ëpp ci lekk yi foofu lay làqatu biir gémmiñ xóot na lool de niñ ko yaakaar ak ni mu demee ak kii sax nga xam ni ñun dentiste yi sax dañuy am bëñ buy bënn ci wax ni toppatoo gémmiñ jafe gi mu jafe te mu toppatoo ko nekk loo xamante ne nii ak farlu dëgg la laaj te bokk na ci ngir xam ne nit farlu na sax fu setu gémmiñam toll loolu dana tax ñu xam nit degré de farloom fu ak farloom fan la toll ci wàll woowu ndax naqaree gim naqaree toppatoo ginnaaw yooyu buñ koy jeexalee mooy gàllaxndiku ginnaaw bi nga borosoo ba pare li nekk ci diggal bëñ yépp ak li newoon ci biir daa di mën a génn li nga xamante ni wares na ko cee xam mooy doomu aadama bi su fekkee ni borosu na ba noppi gàllaxndiku lim koy tàggale ci ay doomu jàngoro ak lim koy tàggale ci ay taq-taq kenn xamul lu mu toll waaye nit ki ginnaaw xam na ni ñuy borosoo xam na kañ lay borosu xam na lan ak lan la war a borosoo xam na nam koy tànnee xam na bu toogee ab diir kañ la ko war a soppi waaye day jaadu mu xam ndaxam gémmiñ gi ma doon toppatoo boobu ba léegi nee nañ ma 3 minutes la war a doon nee nañ ma nangam set na wala setul njort naa ni loolu it buñ ko dee saytu di ko bàyyi xel kenn du ñëw naan damay bàyyi borosu ndaxte sama damay borosu waaye sama bëñ yëpp a ngi yàqu loolu nag niñ koy xamee yomb na ba tey nit ki saa su toppatoo gémmiñam ba noppi la muy daal di def mooy day jël làmmiñam daat koy jaarale ci bëñ yëpp fépp fu mu ko jaarale mu liis na xam ne foofu set na wicc fépp fu mu ko jaarale mu ñagas na xam ne foofu des na te sunu boroom bokk na ci ni mu bindee làmmiñ mooy ne lu mu ñagas ak lu mu tuut boo fa jaareele làmmiñ ba mu wan la ko loolu ci xarañteeg sunu boroom la ndax pépp suuf lu muy tuuti fi mu ne nii soo ko duggaloon ci diggante ñaari bëñ yi matt ko yëg ni matt nga pépp suuf mooy bindal na bëñ loo xamante ne nii mbir lu mu tuut boo ko doxalee ci diggante bëñ yi mu détecté ko làmmiñ bi noonu la ko bindee nga xam ne foo ko fa jaaralee rek bu ñagasee tuuti nga xam ne fii wares na ko laalaat
ñaar yooyu nag la ca gën mooy lan mooy di leen boole ndax pat ak boros am na avantage bu jafe boo xam ne gis ko ci soccu mën naa jafe mooy xetu gémmiñ gi muy yeesalaat mu neex waaye it socc bi am na avantage boo xamante ne nii ëppale na ko boros mooy boros bi mën ngaa boros ba tàyyi di jaare la sa làmmiñ muy ñagas waaye saa su fa socc jaaree moom mu liis kon di leen boole bokk na ci li nga xamante ne nii mooy li gën waaye it nit ki ngir di bàyyi xel gémmiñam war na ko bu toogee ab diir mu xëcc seetu daal di xool gémmiñ gi xool gi lim ciy xool mooy lan mooy ne nit ki bu xasee ba xool gémmiñam rek xam na ni mu bindoo su amee lu taq xam na dina ko gis waaye rawatina li nga xam ne mooy ay bëñ yu bënn ndax bëñ yi dina bënn toog ak diir lu yàgg te nit ki du yëg ne bëñam dafa bënn ndax mi ngi mel ne karaw rek mën nay lakk te nit ki du ko yëg saa su agsee ca deru bopp ba nag mu xam ne ma ngay lakk bëñ bi li sunu borom teg ci kawam ñu koy tuddee émail mooy li nga xamante ne nii mooy aar lay dundal bëñ ba ndox mi sedd mi ngay naan ndox mu tàng mi ngay jëfandikoo ak yu saf suukar yi ngay lekk yépp mu nekk loo xamante ne nii du mën a gaañ doomu aadama bi saa su demee ba loolu tegg ko ndànk-ndànk muy waral doomu aadama bi di tàmbali di yëg loolu poñ bi ci topp mooy feebar yi nga xamante ne nii dees koy faral di gis ci gémmiñ waaye ak naka la ko nit ki mën a ràññee ba su ko dalee mu teel a jug li naan daw ca ba ngay ami tànk bokk na ca mooy jëfandiku lu tàng mbaa mu sedd yëg ne sa bëñ yi dafay maas fu ko nit ki defee rek mooy tàmbali naa am jafe-jafe bëñ ñu koy tuddee hypersensibilité dentaire bi ci topp mooy lan mooy nit ki di lekk bu lekk bi duggee fenn fi rek mu sentir ne foofu ma ngay metti soit poche la wala bëñ bi dafa bënn foofu na ko gaaw indi bokk na ci lan mooy nit ki borosu mbaa mu soccu yàbbi gis mu génne deret na xam ne mi ngi tàmbalee am feebaru siiñ lu dul ne boros bi wala socc bi daf koy gaañ moo xam dafa dëgër mooy bu diir bi te loolu nee naa ne dañ koy aaye saa suñuy tànn boros nañ tànn bu nooy bi saa suñuy sànn soccu nañ tànn bu nooy bi kon fu nit ki soccoo mbaa mu borosu mu nàcc rek na xam ne mi ngi tàmbalee am feebaru bëñ rawatina feebaru siiñ saa su toogee it gis ne bëñ bi mi ngi yëngu boobu moom mooy ne sori na lool sax donte mettiwul ndax mettit li ci doomu aadama yi war a xam li fekk mi ngi metti mooy bu baax bi li fekk mettiwul mooy bu bon bi mettit sunu borom da koo bindil doomu aadama ngir bu dee ci wàllum yaram waxuñ ci baatin nag waaye bu dee ci wàllum yaram boo dee xool loxo bi boo ko tegee ci xal wi mu lakk la lam lay jariñ mooy lan teggil sa loxo kon su amul woon mettit boobu loxo doomu aadama bi cër boobu dana lakk ba jeex te doomu aadama bi du ko yëg sunu borom nag bëggul cër woowu lakk nga xam ne bu tegee mu lakk rek mu teggi kon mettit signe la ci nit ki xam ne nangam lii kat baaxul naa jug dem faju ji wala naa jug nangam su metteetul nag mooy bi garaaw mooy bëñ bu metti ba metteetul romb na bëñ ba ma nga ca yax wax yeneen feebar lay indi te day dem ba nit ki di ci ñàkk bakkanam te bëñ moom bu demee ba nit ki di ci ñàkk bakkanam ay jamono bari woon na li ñuy tuddee cellulite lex yu neewi yooyu am dëtt nit ki mujj ñàkk bakkanam waaye jamono ji moom wareesu ko gisati te la koy waral mooy lañ ciy dimbali teel a jug ci wàllu woowu bu ma ko dee tënk nag ci côté boobu ci wàllum li nga xamante ne nii dañ koy jàpp ci wàllum gémmiñ bi mooy ne doomu aadama bi ngir mu mën a xam ni gémmiñam wér na wala wérul faaw mu bàyyi xel lenn li ndax gémmiñ gi mooy seetu yaram wi sa gémmiñ ni mu mel rek noonu la sa yaram mel gémmiñ gi bu feebaree yaram bi munta wér loolu faaw ñu xam ko te jamono ji moom ñu bari seeni bàmmeel seeni gémmiñ lañ koy gasee moo xam ca la ñuy naan
moo xam ca la ñuy jëfandiku moo xam ca ñàkk a toppatoo gémmiñ ba te moo ne yooyu yëpp diine yeewoon yonent sallallahu alayhi wasallam yeewoon nañ ci nañuy lekkee nañuy naanee waxoon na ci te bokk na ci làkk gémmiñ mooy grignotage foo tollu lekk nekk sa gémmiñ te loolu du sunna nan war a xaajee gémmiñ gi lii ndox lii ñam lii ngelaw waxoon na ko ak yu bari bari yoo xamante ne nii jullit yi ñoo dem ba sàggan topp amaana yu bari bari ba li leen dal di leen di dal waaye ñu bàyyi xel ni kon gémmiñ gi nit ki bu gémmiñam feebaree rek feebaru gémmiñ da koy daal di yomb te buñ ko dee tënk dan naan nit ki ngir ñu mën a wax ni am na wérug gémmiñ xam naa lu jafe la nag ku ko dajale fii dana jafe lool waaye kenn ku ci am benn rek dafa am feebaru gémmiñ bi ci njëkk mooy lan mooy ñàkk yëg aw mettit ci sa kanam gi yépp moo xam ngaam yi moo xam biir gémmiñ gi moo xam tuñ wi li ko laal lépp nit ki waru cee yëg benn mettit ngir ñu mën a wax ni am na wéru gémmiñ benn ñaareel ba mooy waru ci am benn dagg-dagg wala gaañu-gaañu su ko ca amee rek amee na feebaru gémmiñ waru ci amee benn newo rawatina yi ñuy tuddee cancer moo xam tumeur bu bénigne la wala bu maligne la waaye it warul am fii signe buy nàcc warul am bëñ buy yëngatu warul am bëñ bu simmiku bëñ bu simmiku mooy bëñ woo xamante ne nii ni ma ko waxee sànq bu doon jëmmi doomu aadama bopp bi dong la ñuy gis la des ca yaram yépp mi ngi ci biir signe bi saa suñ demee bay gis racine dentaire bi mooy li nga xam ne moo sampe ci biir signe bi bëñ boobu dafa simmiku te bokk na ci la koy waral mooy brossage bu agressif di borosu te xamoo na ngay borosoo di def nii rek wala ngay soccu di gaañ signe bi day daw bu yàggee bu dawee dafay bàyyi bëñ bi mooy loolu ngay waral nga gis ñoo xam ne seen bëñ bi da ngay mel ne day mel ne lu gudd lay feeñ ca loolu warul woon feeñ yax da ko waroon a muur signe bi tegi ci kawam yooyu la muy jur mooy nit ki bu naanee lu sedd wala lu tàng day daal di metti day mel ne day crampe te la ko waraloon mooy suñu borom da koo muuroon yax muur ko signe negam loolu daw na nag muy nekk directement en contact ak ñam yeeg seddaay beeg tàngoor bi bu naanee lu tàng rek day yuuxu bu naanee lu sedd noonu it kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax bokk na ci yi nga xamante ne nii mën nañoo wax ne nit ki am na wérug gémmiñ mooy warta ñàkk benn bëñ su demee ba ñàkk benn bëñ rek muy aw jàll rek ñu xam ne kooku am na feebaru gémmiñ ci tënk nit ki li fekk am na jafe-jafe def yi dafa amee feebaru gémmiñ nit ki saa su amee jafe-jafe wax mbaa mu am jafe-jafe sàqami mbaa mu am jafe-jafe reetaan sax ci la bokk reetaan ndax ku jaal doo reetaan kon ñu bàyyi xel yooyu ne nit ki saa su amee jafe-jafe matt wala mu sàqami wala mu wax ak yu jëm ci yooyu nga xam ne mooy fonction gémmiñ gi rek na xam ne dafa amee jafe-jafe gémmiñ te war naa ñëw ñu lijjanti ko jaal bi nag boo ko waxee ñu bari dañuy yaakaar ni aw taar moo ko tax a jóg ci poosé bi waaye bëñ wu deñ ñu war koo wuutaleeg beneen te defuñu ko la muy jur mooy yeneen bëñ yu yàqu rek te it miin ngeen ko malade ñëw na ba tàyyi ne man ba ma dindee bëñ ba léegi damay continuer di dinde rek te la ko waral mooy bëñ ñi suñu borom dafa xarañ ñi mu ko ràbbalee moo doy waar xam nga bëñ dafa am ci kaw am ci suuf ñu daje bëñ kaw ak suuf biñ dajee nit ki bu xasee ba ñàkk bëñu suuf bu yàggee bëñu kaw yi day wàcc day wadd ndax negam daan daje ku ne kale sa moroom ñett yi buñ dañee yeneen ñett yi dañuy wàcc su fekkee ci kaw la dañee nii kii day yuqiku bu yuqikoo it fa mu waroon nekk génn na ko bëñ boobu it dañ koy ñàkk nga xam ne bëñ bu ci dañ rek bu xoolee dentiste dina ne bëñ bi dañ ko war a wuutale muy poosé waat ko wala déet loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax li ñuy tëjee nag mooy li nga xamante ne nii bëgg nañ doomu aadama yi fonkaat ko bu baax a baax ndax sunna la te it bokk na ci li nga xamante ne nii dara mënu ko ci setal gémmiñ muy soccu bi ndax bokk na ci ku jàng xoratul ayni bu sëñ Soye bu Mbàkke rek
diñ ca fekk njariñ ya te jullit bu ne war caa daw jëm ndax lépp luy bégloo yàlla di merloo seytaane rek jar na sonn rawatina dëgër gi muy dëgëral bëñ dina neexal aw gis dina rafetal karaw dina tax nit ki du gaaw a màggat wax na ne sax dana tax nit ki buy sukuraat sunu borom dana ko dimbali ba baatu seede yi mu mën koo tudd waaye it mu deewaale ak ngëm ba tax na it kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi ngi santaat ñëpp di wax ni loolu lañ doon amoon ci di ko wax ak mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ci ñu gën a bàyyiwaat xel sunu gémmiñ bu baax a baax a baax te xam ni gémmiñ gi bu feebaree rek yaram wi feebar bari na nit ki tawat bu muy jàmbat hôpital di ko faj mu tëw a wér fekk gémmiñ gaa feebar gémmiñ dana feebar àgg ci nit ki faj buñ ko jox ci yaramam faj moomu du jàll ndax gémmiñ gaa feebar nga xam ne boo amee lu mel ne feebaru suukar muy jabet faawu gémmiñ gi normal ngir suukar si normal faawu suukar si normal ngir gémmiñ gi normal benn bu ci ne day dundal moroomam nga xam ne diabétologue bi sax saa su ne bu amee malade diabète dafa am dentiste bu mu koy booleel bu koy topp maladie cardiovasculaire yi tension yeeg ya ca aju ngir mu stable normal ak faj ma faawu gémmiñ gi normal kon ñi ngi woowaat ñëpp ci ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te gën cee góorgóorlu te xam ni daal niñ ko waxee sànq gémmiñ mooy seetu yaram wi loo bëgg a xam ci sa yaram rek seet ko ci sa gémmiñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëriñ docteur Abdoulaye Sare ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxe tey te mu jëm ci naka la ñuy sàmme suñuy bañ yaakaar naa ne képp koo xamante ne teewla nga waxtaan wi jële nga ci njariñ loo xamante ne incha allah dana la amal njariñ sa dund xam naa ne dañuy jox kàddu gi docteur Ndiaye mi nga xamante ne moo ànd ak moom su ko defee mu def benn taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane bala ñu koy jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne suba insha allah ci ñetteelu fan bi danañu fas yéene dalal sëriñ Muudu Jaxate mu fas yéene ànd ak ñun ci xayaatu Cheikh Mamour Anta Sali mooy kan mooy sëriñ Mamour Anta Sali bu dee ci ñeenteelu fan bi dana dalal sëñ Moustapha Ndiaye Bilal ci xawlal adani wal iqaama muy nodd ak liqaam bu dee ci juróomeelu fan bi tamit danañ dalal sëñ Moxtaar Kan ak sëñ Abdou Xaadir Busa alxaaji ci aljanais wal maqaabir muy naka la ñuy toppatoo ko fi bàyyi ko ak solay armel bu dee ci juróom-benneelu fan bi sëriñ Abdourahim lay la ñuy fas yéen daral ci at-tayaarat as-siyaasiya al mawjuda mooy doxalinu politique yi am ci àdduna bi bu dee ci juróom-ñaareelu fan bi te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis gu njëkk gi ñu fas yéene daral Sëriñ Bamba Dramé ci taarixu binaa itras wa thaqafa al islamiyya fi Sénégal marahil wa alam muy ndonal l'islam ci Sénégal ak ni ko mag ñi ni ci mag ñi taxee woon kon loolu mooy programme mu ay bis bu njëkk bi kon xam naa ne pour ñu gën a bañ a guddal rek dañuy jox kàddu gi docteur Ndiaye mi nga xamante ne mooy médecin chef district bu Darou Moussi ànd ak Serigne Abdoulaye Sare su ko defee mu andi ay kàddu yi nga xamante ne moom lay toftal ci lii nga xamante ne moom la Serigne Abdoulaye Sare andi woon. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ziar sëñ Bass sant ñang ak bépp kilifa diina rek sëñ Abdou Samad ak kilifa bu fi toog yépp di sant bu baax sëñ Abdoulaye Sare damay wax sa docteur Abdoulaye Sare ci waxtaan bu am solo bi mu ñu defal tey mu nekk waxtaan bu am solo comme ni mu ko waxee nag bëñ wala gémmiñ dafa nekk lu am solo maanaam ni ñu ko suñu boroom defee mu nekk suñu kanam ñuy jàkkaar ak moom noonu la nekkee aussi bunt boo xam ni saafara la wala aussi jàngoro yëpp tamit foofu lay jaare ci waxtaanam nag ñëw na ci li ñuy wax épidémiologie maanaam feebar bi boo nee feebar la di nga wax tolluwaayam ci àddina bi yëpp donc ñëw na ci jox ci ay
lim yu am solo pour wane ni rek feebar boobu feebar bu am solo la bu yaatu la ci askan bi. ñëw na tamit ci lu ñuy wax anatomie maanaam bu ñëwee gémmiñ nan la bindoo yani façon bëñ moo am canine incisive ak molaire bu ci nekk rek lan mooy njariñam. ñëw na nag bu paree wax ci lan mooy physiologie maanaam gémmiñ nu mu bindoo suñu boroom ci xarañteemam dafa bind gémmiñ bindaay boo xam ni lépp lu ci manqué rek day am jeexital ci wér-gu-yaramu nit ki. wax na glande salivaire booy lekk bu fekkee ni sàqami bi jaarul yoon day am jeexital ci sa reesal bu fekkee ni da nga am problème mu tiflit day am ay jeexital tamit ci reesal bi. ñëwaat na ci aussi ci wax bu fekkee say bëñ dafa manqué pour nga wax bu leer dafay am jafe-jafe màgget daf lay gaaw a dab. wax na aussi ci lu am solo maanaam équilibre bi nga xam ne suñu borom def na ko ci gémmiñ ni mu ko defee nag ci nit de manière générale lépp rek équilibre la comme ni mu ko waxee sa bëñ bi nekk ci suuf bu wàccee ndax suñu borom dafa def li nga xam ne dafa am équilibre bi ci suuf day bi ci kaw da koy fekk si donc loolu aussi day indi ay jafe-jafe. beneen bi aussi mooy bu fekkee ni say gémmiñ tamit toppatoowoo ko ñëw na ci bu baax ci nan lañuy toppatoo gémmiñ bi ci gën a jàppandi moom mooy socc nag comme ni mu ko waxee ñun dañoo xaw a complexé te dafa mel ni sax suñu mbokk soxna yi ñoo ko gën a faratal ñu góor ñi te lu am solo la te lu jàppandi la donc loolu aussi jàpp naa ni war nañ ko faratal ñun ñëpp. yeneen yi nag moom maanaam galaxndiku loolu tamit lu jàppandi la te gis nañ aussi mag ñi faratal ko lool te ñun ci suñu wàllu exercice rek ci daara yi gis nañ ni àndo kar yi dafa bëri ci daara yi donc loolu aussi day baax ñu gën a góorgóorlu ci yu mel noonu. beneen bi aussi mooy wàllu gémmiñ ni mu amay solo dañuy gis ci wàllu gëstu gis nañ ñi nga xam ni ci wàllu athlétisme ñi nga xam ne ñoo dàqa daw maanaam ñoo am wér-gu-yaram bu mucc ayib mooy ñi nga xam ne manqué wuñu benn bëñ te sax am na ci seen bëñ nu muy mel pour day mandargaal seen wér-gu-yaram pour wax rek gémmiñ ak bëñ ni mu amee solo. am na nag comme ni mu ko waxee tamit ay complications yoo xam ni dañ koy xeeb mais bu fekkee ni suñu gémmiñ toppatoo wuñ ko ni ñu ko war a toppatoo ëllëg ci biir mën nañu am li ñuy wax endocardite maanaam feebar bi mën nga am infection mu jaare ci gémmiñ gi egg ci xol bi ba jox la feebar boo xam ni maanaam da ngay faju sa giiru dund. mën na la jox li ñuy wax rhumatisme aigu articulaire aigu nga am feebaru yax te lépp ci gémmiñ gi la bàyyeekoo te loolu aussi da ngay faju sa giiru dund te loolu yépp aussi socc ak gàllaxndiku ak ya ca aju mën na ko fagaagal. dañ koy daal sant daal ci waxtaan bi mu nekk waxtaan bu am solo bu tegu ci xam-xam ak ci taalibe mu nekk waxtaan boo xam ne njariñ kese la donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax ni daal lépp lu ñu fi taataan rek ñu jëfe ko parce que ñun en tant que médecin de santé publique lii moom mooy suñu rôle maanaam def li ñuy wax promotion de la santé maanaam fagaru waxtaan ak nit ñi wax leen lan mooy feebar yi comme tey ñu jël bi gémmiñ ëllëg aussi beneen aussi mën nañ ko jël mais fexe ba feebar bi daal bañ a fekk egg ci askan bi donc loolu lañ ci bëggoon sànni di sant bu baax waa Al Wafa ci dalal bi ak ci invitation bi donc sëñ Abdoulaye Sarr vraiment waxtaan bi am na solo ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf. jërëjëf docteur Ndiaye ci tënk bi nga xamante ne moom nga indi tënk ko li nga xamante ne moom la sëriñ bi waxtaane ci jataay bi te muy lu am solo nga yokk ci tamit yeneen yoo xamante ne warees na ko bàyyi xel te muy lu am solo tamit teg ci. xam naa ne waxtaan wi am solo gu mu am solo tox na am na ay mbokk yoo xamante ne am nañ ay laaj yu ñu fi indi bëggoon ñu baaxee leen ci ay leeral bala ñuy yëkkati jataay bi kon xam naa ne dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow su ko defee mu indi laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii nga xamante ne moom la sëñ bi doon waxtaane xam naa ne laaj bi ci njëkk rek moom mooy dafa am koo xamante dafa wax ne dafa dégg ci sa biir wax nga ne bëñ dafa am juróomi faas maanaam ci kanam ci ginnaaw ak ci suuf fi ngay sàqamee ak ci diggante bëñ yi muy laaj nag maanaam diggante bëñ yooyu noonu moom nan la nit ki di ko mën a setale. bismillah waaw diggante bëñ yooyu li nu miin di ko raxasee gémmiñ ngir mu setal ko jafe na muy brosse à dents socc bi mel na ni moo ci tane ndax ku ne xam ne ne socc ay fibre la
yu sew yoo xamante ne nii mën naa dugg ci diggante bu ne waaye la ca gën mooy dañ koo sàkkal loo xamante ne nii diggante bëñ yi doo nga ko tax a jóg am na fil dentaire ab wëñ la rek wëñ woo xamante ne nii da nga koy dugal ci diggante bëñ yi boo ko dugalee ci diggante bëñ yi nettoyer ko ba mu set waaye it am na loo xamante ne nii brossette interdentaire lañ koy wax moom comme ni cure-dent di sewee lay sewee waaye cure-dent bii ñuy jëfandikoo baaxul noonu laa ko waxee moom li mu wutee cure-dent bi mooy dafa am ay poils yu ndaw a ndaw yu nooy yi ci ne yoo xam ni moom boo ko dugalee ci diggante gémmiñ yi da ngay nettoyer facilement su ma doon digle nag brossette interdentaire bi laay digle ndax fil de soie bi dafa naqari di dugal ci diggante bëñ yi di nettoyer alors que bu dee brossette interdentaire bi moom daanaka ku ci aayul sax boo ko amee di nga mën a nettoyer say diggante bëñ ba mu set jërëjëf. a'uuzu billahi min ashaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. docteur Sare ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal ci turu muassasatul wafa bi xuquqil iman yaag docteur Ndiaye ak ñi nga àndal ñëpp di la jaajëfal bu baax di wax ni waxtaan wi am nañ ci lu kawe njot liñ ci doon séentu am nañ ci lu ko kawe ñaan yàlla mu fayal ñu la te bàyyil ak sam xel mel na ni bokk jariñu nañ ci lu bare bare bare. am na menn bokk moom da doon laaj dafa gis nee na ñenn ñoo xam ne léeg-léeg dañuy dindi seen bëñ poosé waat fa beneen te fekk sax xëy na bëñ bi dal sikku ci woon waaye xëy na mën naa am ni mu saxe woon moo rafetul wala yooyu ñu dindi ko poosé waat fa beneen ndax loolu itam amul ay jeexital wala yenn yu muy wàññi ci nit. jërëjëf ci laaj bu am solo woowu mu mel ni lu am solo la laaj ndax ni may faral di waxee rek mooy ne sunu borom moom doomu aadama bi tuut na ci jote fa mu àgg tuut na ci lottu na ci te li nga xamante ne nii sunu borom bind na ko moo tax nit ñi saa suñu leen takkalee poosé sax dan naan leen la bëñ bi mënoon mooy ba ca yàlla defoon moom na la leer ne nag du mën loolu fii te loolu nit ñi dañ koy réere man nit ñëw na ba tàyyi bëñ sàngam dindil ma ko soppil ma ko wala nàngam ma ne man moom du ma ko dindi soo demee ci barab sàngam nag ñu dindil la ko waaye man du ma ko dindi ndax nit it boo koy defal bul xool la gën a baax ci sa poos rek waaye da ngay xool la gën ca moom te doomu aadama moom mënul am bëñ yu gën bëñ yi koy sunu borom subhanahu wa taala jox bëñ yooyu nag su feebaree am na ay xeetu traitement yoo xamante ne nii mënees na ko cee def yu bari laataa ñoo àgg ci dindi bi moo tax dindi bëñ mooy li mujj ci fajum bëñ comme ni dindi nekkee li mujj ci cancer ak cerise ak yooyu heure bu nee dagg nañ tànk bi wala nangam leen leneen mooy ne pexe jeex na ci kon bëñ suñ koy dindi dafa war a nekk ne pexe jeex na ci waaye li fekk ñu ngi koy mën a faj dañ ko war a faj te it loolu fajkat yi war nañ cee góorgóorlu ndax nit ñi yenn saa yi ñooy ñëw rek yi sonn naa ci loolu dindil ma waaye man moom am naa fulla woo xam ne moom daanaka dindi bëñ moom bu ma koy def sax sama xol du neex moo tax su ma koy dindi dama koy dindi ci lu ko jar mooy indication bi faaw ñu posé ko lu ko may rek nit ki yaa ngi koy defal lu ko gënal nii waaye yaa ngi koy lori ëllëg ndax docteur wax na ko léegi bokk na ci li ñuy nattee kàttanu doomu aadama mooy am ay bëñ kon ñu xam ne bëñ yi solo si mu am moom kenn mënut a dajale lépp. jërëjëf docteur kii nee na dafa seetlu fu mel ni Daaru Muxti kadam dafay bari lool mu doon laaj lan mooy dindi kadam ñu bari boo xoolee. waaw loolu de mel na ni bari na fi li ko waralit mooy li ci ëpp sunu ndox yi lay tukkee nga xam ne moo am Kaolack waaye moo am région de Diourbel Touba gi ca aju waaye it moo am fii ci Daaru Muxti loola nag boot naa ni lañ ci war a njëkk a def mooy nguur gi jël ay mesure am fexe doomu aadama yi ñu am ndox mu sell ba pare te doy la ca topp nag mooy ne ab diggante bu gàtt la loolu bu ko waajur yi xamee njottu naa ni ko nekk Kaolack sax lu ndox ma naqari bay joxe kadam doom mën naa bañ a am kadam mooy fexe ba xale bi mu nekkee xale ba ni muy amee bëñ
première dentition permanente yi ni muy ñëwee nga xam ne daanaka boo ko nattee ci ay juróom benn at juróom ñetti at su ci jëfandikoo ndox moomu rek du ko wàññi dara même bu nekkee mag bu ko naanee fekk na bëñ yi moom mel na nam war a mel ba noppi. loolay waral sax nit jugee Ndakaaru ba pare am kanam bi mu jaaxal ñu bari fekk na yoo ba mu vacancé ñëw ci dëkk yooyu ci la jëfandikoo ndox moom ba mu nekkee xale mu daal di soppi bëñ yi. ndax ni bëñ yi fi mu ne nii da nga ciy gis mag moo xamante ne nii mi ngi di dox sax waaye am na ay bëñ yu ne ci biir yax yoo xamante ne nii yaram bi mi ngi koy defar nga xam ne kon bëñ yi nekkul ne lépp dafa sotteendoo rek suñu borom noppi ko teg ko ne déedéet waaye ay benn bu nekk waxtu ba muy génn benn bu nekk ak na muy defee ak màggam kon buñ bàyyee loolu xel njortu naa ne dana gën a jàppandi dañ koy faj nag daanaka buñ ñëwee ci cabinet dentaire yi heure bu ñu gisee dentiste mën nañ leen a proposer des traitements yi li ci nekk mooy du ku jug def ko ndax produit yi ñuy weexalee bëñ dafa agressif nga xam ne un professionnel ku jàng wàllum bëñ xam ko moo koy mën a jëfandikoo bu la seetee dina xam ne yow ndax dina la mën a defal produit bi wala leneen la lay proposer ndax gis nañ ni fi mu ne nii bokk na ci jéey yi gën a bari mooy doomu aadama yi kanam yooyu da leen sonal lan ci am comme pexe nag mooy dugg ci réseaux sociaux yi gis ñuy jaay ay produits man gis naa koo xam ne eau de javel sax def na ko ci ay gémmiñam ndax bëgg mu weex xam nga loolu lor sa bopp mënu koo weesu kon ba tax na luñ ciy jëfandikoo dem ci ko xam mu defal la ko dana ci am solo lool jërëjëf. jërëjëf docteur mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi da doon laaj ay bëñ yu nàcc lan moo koy faral di waral. bismillah waaw bëñ yi nàcc moom li koy faral di waral mooy bëñ yi dafa am loo xamante ne nii daf fay toll mooy li ñuy tuddee feebaru siiñ bi bu feebaree li koy waral mooy dafa am ay taq-taq yu ndaw yoo xamante ni li ci ëpp day zone yuy taq ci bëñ yi su ci taqee taq ci nit ki war a raxas gémmiñam raxasu ko war a socc ko bu yàggee loolu dafay daal di wow mooy dafay calcifié wu tubaab di ko tuddee tarte nga xam ne ay acide lay doon ay acide yooyu nag bu xasee ba taq ci gémmiñ gi dafay lekk yax bi nag bu tàmbee lekku rek feebaru siiñ tàmbalee ñëw gémmiñ gi di nàcc waaye la cay saafara mooy lan mooy ñëw ci dentiste ndax yooyu moom bu xasee ba taq ba wow machine yi dentiste yor seen cabinet yi rek ñoo ci mën dara mais da ngay socc ba sonn du deñ waaye it laataa boobu su fekkee amaana poosam du ko may ak yooyu ndax ku ne xam ne ni sunu réew yi bokk nañ bari ne ba ñu ñoo faju ji dañoo amul lu ñu fajoo bicarbonate baax na lool ci xeetu nàcc siiñ yooyu noonu heure booy borosu comp tuuti boole ko ci pat bi wala soccu jaxase ko ci am na ci solo lool rawatina ci daara yi nga xam ne mbuuraan yi dafay faral di sonal gone yi lool. jërëjëf docteur mbokk mi da doon laaj mu ni li ñuy wax mauvaise haleine ndax ci gémmiñ rek lay bàyyi ko wala am na feneen fu muy bàyyi ko itam sudul ci biir gémmiñ. waaw mauvaise haleine mooy xetu gémmiñ gu naqari wa moom mel na ni dafay bawoo ci ñetti mbir bi ci jiitu mooy gémmiñ gi saa su amee moom la ñuy njëkk a xool su fekkee ne gémmiñ gi nag ci biir li ko fay waral bari na laaj ku ko lekkoon am mauvaise haleine fi mu ne nii soble ku ko jëfandikoo woon am mauvaise haleine mais c'est temporaire bëñ bu bënn ku ko am doo tàggoog xetu gémmiñ bu naqari ndax pax boobu lekk yi dañ fay dugg mu mel ne lu nëb xet boobu lay génne siiñ bu feebar di nàcc ku ko am mauvaise haleine kon ginnaaw bi ñu dàqee yooyu yëpp ci gémmiñ gi ba noppi xetu gémmiñ gu naqari day bawoo ci mbàq li ndax nit ki bu jëfandikoo bu jugee ci tukkee ci gémmiñ gi rek ci mbàq li la jëm su boobaa bu ko dante bi seetee ba éliminer yooyu yëpp ne ba xool ne lii nag génnewul ci gémmiñ gi day yóbbu ci gastro bi xool biir bi yenn feebar yi day indi ba ci yenn saan yi sax day indi mauvaise haleine bu ci jógee ci biir bi la ca toppaat mooy bakkan bi mooy sphère ORL bi ndax ñoo lëkkalu ko daa am fu ñu daje mooy fii ci waxu gi foofu lañ daje nopp bakkan gémmiñ foofu lañ daje mooy oropharynx la ko tubaab di wax looloo waral buñ seetee li jóge ci mbàq li day yéegaat jaar ci gémmiñ gi ak bakkan bi
lu jóge ci bakkan bi day wàccaat jaar ci gémmiñ gi moo tax bu xet bu naqari amee rek dañ koy seet ci ñett yooyu li ci ëpp daal foofu lay génnee mën nañu sax foofu képp lay tukkee su fekkee nit ki am na ko nag mu teel cee jóg ndax bokk na ci li nga xamante ni nii day nëxal ak dund. jërëjëf mbokk mi xam naa moom la ñuy mujjee laaj bi da doon laaj waaw mel na ni waxtu bi mat na incha allah kon ñu ngi lay sant docteur di ñaan suñu borom yàggal la te wéral la te bàyyi la ak sa xam-xam yàgg ñi nga àndal ñëpp macha allah li ñu doon séntu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe kon li ñu war a gën a góorgóorloo rek ci dégg ko ak bàyyi ko xel bu baax a baax ci dénkaane ak digal yi nga xam ne indil nga ñu ko rawatina socc